Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf politique bi moo poñe yéene kay l'observateur xëy di jàngat ak càmbar candidature yu bari yi tàmbale juddoo ko jebbi ci mouvance présidentielle bi loolee ginnaaw bi Macky Sall tànnee Amadou Ba ne candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci la Aly Ngouille Ndiaye génn ci gouvernement bi fas yéene jël yoonu boppam l'observateur nañu démbit dégg nañu Mame Boye Diao mu déclaré candidature am te lu ni mel ñoo ngi koy njoxtu ci Abdoulaye Daouda Diallo ndax ak fippu dëgg la am ndax dafa bokk ci ñor ak ñaw gi ab politicien baaxoo l'observateur mi ngi ciy waxtaan ak docteur Pape Fara Diallo bu université Gaston Berger ba ca Ndar ak Pathé Mbodj dib journaliste buy gëstu ak di xeltu ci politique bi ñoom ñaari kàngam yooyee yéenekaay bu groupe Futurs Médias bi laaj na leen nit ne ñi bokk ci mouvance présidentielle bi bu nuppi bëgg a fel seen yoonu bopp doon candidat li leen ci mën a fekk ne avantage ak li leen ci mën a fekk ne inconvénient fippu gi am ci waa kër Macky Sall yi Tribune li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao kan moo ciy topp ñu topp yéenekaay yi ba ci journal Le Témoin fekkaat fa beneen laaj bu ni mel mooy ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao keneen kan mooy taxaw défier Macky Sall ndax ak fippandoo mu di rébellion généralisée deesu ko gis ci majorité présidentielle bi ne journal bi mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi waxaat yeneen départ yu war amaat ci mouvance présidentielle bi ginnaaw bu Aly Ngouille Ndiaye bi ak bu Mame Boye Diao bi moom Mame Boye Diao moomee moom la journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xibaar ne def na démb ab conférence de presse ba wax fa li mu nar mooy samp am dëndëm doon candidat suubu ci élection présidentielle yi 2024 yi Sud Quotidien ñu dig wi ñu rëddoon ne bu ko kenn jéggi mu di ligne rouge bi Mame Boye Diao jéggi na ko Vox Populi gis ne moom Mame Boye Diao mi ngi bëgg a tege ci yoon wu bari ay risque ci moom li koy firndeel Vox nee nañu mooy déclaré na candidature am wan Macky Sall ne àndul ci tànn gi mu tànn Amadou Ba ba tax ñu tàmbali koo takkali jóolóol yi ak di ko indil ay ñol-ñol muut ba mott gi ñuy wax point actu nee nañu moom la ñuy def kii di Mame Boye Diao ndax midi la dajale aw ñoñam ne leen dafay doon candidat 2 heures di 14 heures Macky Sall dàq ko nangu caisse des dépôts et consignation di CDC ga mu ko joxoon source waa nañu Diao dafa toog ci bool bi bëgg a xajamal ndab li Macky Sall seppib loxom Mame Boye Diao bés bi le jour moom bind Mame Boye Diao coalition pour un Sénégal nouveau gi mu ne moom la bëgg a demee ci élection yi bés bi le jour mi ngi ñuy wax ne coow am na ca ndax docteur Rose Wardini nee na moo ko moom Amadou Ba dafay gagné élection présidentielle 2024 yi ci premier tour bi ndax bilan bu Macky Sall moo koy xàllal yoon wi moom Macky Sall it mooy doon directeur de campagne am du samay wax Abou Abel Thiam moo ko wax ci waxtaan yu mu xëy séq ak waa journal Le Quotidien mu dolli ci moom Abou Abel Thiam ne kii di Amadou Ba li mu war def jamono ji moo di démissionné tekki ndombal tànkam nu mu gën a gaawee ci poste premier ministre bi mu yore ki yore buzz bi ci biir Parti démocratique Sénégal di Karim Wade mi ngi ci xët mu njëkk Direct News ñibbiseem gi mbokkam yi di wax ak a waaj la yéenekaay bi gis ne nday mbili ji ci jëm boppam di Karim Wade jàppalewu leen ne bu weesoo li ñu koy gis mu koy bind ci réseaux sociaux yi mu di ci Twitter ak ci Facebook amuñu leneen lool gis nañu Karim Wade def ko lu mën a dalal xelu militant yu Parti démocratique Sénégal yi ci ak ñibbiseem te moom Karim Wade mooy ki war a joxe exemple bi exemple bu Parti démocratique Sénégal ak li leen daloon ci élection présidentielle yu 2019 yi moom la enquête dina kay jël ci waa parti Pastef gis na ne ñoom waa Pastef bu ñu moytuwul li daloon waa kër Abdoulaye Wade yi mu di wékkoon seen lépp ci candidat bu ñu mënta gis loolee mi ngi leen di yoot sa ñoom waa Pastef dëgg la waa Algérie wan waa Sénégal ba gañe leen démb benn bal ci dara ci match amical bi ñu doon football ca Diamniadio record yéen a kay bind ne nawoon fa woon tarif habituel seen defetu démb bi record nee nañu mooy ñeenteelu defet bu Aliou Cissé diggam ak waa Algérie stade yéen a kay dañu fàttali moom it ne defet bu démb bi mooy defet à domicile bu njëkk bu Sénégal ci fukkeet ak ñaar yi ñu weesu Les Échos nañu entraîneur bu Algérie di Djamel Belmadi pëtamatina Aliou Cissé ci poussière bi